السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu dikat ak yeen ci nafilay wéru koor gi tay nak di guddik ñaar fukki fan ci wéru koor ñu jëlé ko ci téréb serigne shoaib mbacké ibnu khadimur rasul bi tuddu qurratul ayn yalla nañu ko yalla fayal ngeen gi fay serigne shoaib mbacké wax né képp ku julli ci guddik ñaar fukki fan ci wéru koor ku ci julli juroom ñetti rakka rakka bu ci nek nga jang ci fatiha ben yon ak inna anzalnahu ben yon ak qul huwallahu ahad ñetti yon neena kep ku def nafile gi de nga ci amé ci tuyaba des na la bindal tuyaba ju toll ne limu mbollem lu nit massa def ci lu bax ta des na la jegal mbollem sa bakar yep yu ñeuk ak yu muju ta des na la musal ci lendem bamel ta yonent bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam mom ngay andal duggu aljana bo julle ba nopi nga def astaghfirullah temerion alhamdulillah temerion allahu akbar temerion la ilaha illallah temerion nga teje ko sallallahu ala muhammadin temerion yobalu bes bi ñu jëme ko batay ci njangalem serigne touba khadimur rasul serigne touba neena kuy togn du muccu ta kuy fayu du noppalu daldi ne li tax maleen di digal muñ dañu ma togn ma muñ sunu borom fayul ma fayma kon nak de leen muñuk togn tay jegalé ki len ko don baxé moy jaamub yalla bu bari bakar tay yaakar ci boromam jegal ak yermandem sherif mohammed aras mbake yalla nañu yalla jegal te yeram ñu sutural ñu ta defal ñu muju gu rafet ak saadatu darini allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim.